moo fi taxaw xam nga gerte yow amoo ci xam-xam gerte ku dul état bi jënd am na baana yu ko mën a jënd bu dul baana yi mën nga ko xolli nga def ko li ñuy wax segal mën nga ci am diwlin mën nga ci am ràkkal gerte li ci nekk ci xaalis kenn mënu la ko wax. loolu ngeen waxoon yéen. dama lay wax rek maîtriser ko parce que liñ bay ren musuñ ko bay li gerte meññ musuñ ko bay état bi amul woon doole pour mën a jënd lépp fenn rek laa d'accord ak ñoom mais mënoon nañ bàyyi chinois ñu ñëw jënd mais ñu boole ko chinois ba pare jënd loolu moom d'accord ma ci ak ñoom parce que dama gëm ne nit ki su bayee war nañ ko mën a appuyer may ko doole ba mbayam boobu mu mën ci gis boppam. d'accord am du ñëpp a jaayul am na ñëpp ñoo xam jaay nañ seen gerte ba état yore lu leen bañ dërëm mais am na ñoo xam tam seen gerte desoon na seen loxo. mais bu seen gerte loxo yow boo ko xoolee mën nga ko jaayaat jiw gerte gi ba la neexee nga segal ko mën nga ci am diwlin gerte amul luñ ciy sànni A ba Z du xott yi du bouse bi du dara lépp la ñuy utiliser gerte A ba Z amul luñ ciy sànni. ma xam en tout cas lenn daal leer na. waaw Sonko ak Diomaye. ndax bi mu fi nekk laa heure bi daan nga dégg baykat yi di jooy engrais wala ñuy jooy jiw. ñan ñoo jooy engrais baykat yi instant bi ñu ngi jooy jiw ñu ngi jooy engrais am ñoo xam ne ba la jotuguñ jiw am ñoo xam ne ba la jotuguñ engrais. loolu kañ la am ñoo xam engrais bu bon bi lañ leen jox boo xam xeer la dañ koy dëbb pour mën koo sotti ci tool yi. xanaa yow gisoo vidéo yi wala yow xamoo la xew ci réew mi seen yow mi da ngaa delluwaat Maroc de. kon kay bi baykat pompiteer yi tuur seen pompiteer ci mbedd xam naa fekk ko fi Ousmane moom. nga ne. pom ñiy bay pompiteer. waaw ba ñuy tuur pompiteer yi ci mbedd yi. waaw kon xanaa ko loolu fekk fi nguuru Ousmane. ndax état moo koy jënd wala askan wi ñoo koy jënd. askan yi parce que amuñu luñ ko jëndee. am na ñu ko jëndee. amuñu luñ ko jëndee. Zeyna il faut ngay bañ jaawale ñaar. mooy lan. gis nga lii di fruits ay pompiteer yooyu état lu mu mën a def accompagner la man. dañ leen accompagner wul nag. kay déglu ma rek du nit ñi ñoo koy jënd parce que état jëndul pompiteer di jaay pompiteer mais bu dee Sonacos yi nekk Sénégal état moo ko moom. xam nga lu jeex ba jeex lii mu ko ñu liggéey ko. MC defoo leen fi dara defoo leen dara. waaw def nañ dara kay. passerelle daal def ngeen ko fi ca Ziguinchor xaw ma Bignona. leneen lu dul loolu dara. négociation yii ngeen di wax nii. autoroute Kaolack bi ku ko fi def. lan loolu fii ngeen ko fekk de. projet bi fi lañ ko fekk. fii ngeen ko fekk ba tey nan ngeen ko yeggalee yow Pape Djibril Fall wax na ko keroog nee na chaque jour fa lay jaar na mu meloon la mel ba tey. dañ ko indil vidéo am vaar ko di. ban vaar. Pape Djibril dañ ko indil vaar ko. vaar kay kenn la ñuy vaar ci réew mi Ousmane rek la ñuy vaar. tabaski daa bi waa Pastef la ñu. réew mi Ousmane rek la ñuy vaar ñu dëkk bi daal doxul ñu jàll seen nguur la te seen nguur la dëkk bi doxul te seen nguur la ñu jàll ci leneen. ñëwu Macky Sall noo ko jàngatee ak bi nga ko déggee lan moo nekkoon sa yëg-yëg. waaw mooy Diomaye moo ñu trahir rek parce que du lii la waxoon ak sénégalais yi parce que moo fi taxoon wax Macky Sall lu ne mu yàq ko fi kii baaxul ci réew mi dañ ko fay war a jële xeex ba jële fi Macky Sall. waaw kon tey bu xeyaatee indiwaat Macky Sall di ko sang ka ragg di wax ne kii dafa baax moom laay jàppale ak yooyu. kon moom ñun la teg gàcce parce que waxtu wutoon ñun lii. est-ce que. parce que tey jii Macky Sall nag bul fàtte ne Diomaye dafa jaamarloo woon ba Diomaye Macky Sall jàpp ko tëj ci kaso bi. est-ce que mu taxaw naqarlu ko lool. est-ce que Diomaye mi jàppoon ni Macky Sall ku bon la. demul ba ci biir gis ni yaay nekk te Macky Sall du ku bon ku baax la. intérêt politique dong la. parce que nag Macky Sall dakaa nax Macky naan teel a màngatam ko roroj ko la dafa mën politique. parce que gars yi bi ñu demee États-Unis jël ay vidéo wane ne kii criminel la wane dégâts yi mu defoon Sénégal yépp loolu dafa bokkoon ci li nga xam dafa saliroon image yu Macky Sall. Macky Sall pour mu raxas image am foog mu ñëwaat Sénégal mobilisation bu extraordinaire boo xam bu ko mënee dugalaat ci paasam yi ci lañ tubaab yi war a xam ne kii kat lañ ko doon jiiñ du dëgg ndekete askan bi ba léegi ñu ngi ko bëgg te loolu la def ba fexe ko def na ko te def na ko te Diomaye moo nàndul woon léegi nag Macky Sall bi mu ñëwee fexe na ba Diomaye lu mu fi waxoon du ma ko jàppale parce que ci mbedd mi laa ko yëgee su fekkee ne dafa bëgg ma jàppale ko moom moo ma ko war a waxal boppam. Macky Sall nekk nante wàccee boppam ñëw sukkuraam wan ko ne li nga wax mooy dëgg li mu bëggoon am na ko fexe na tey jii ba ñëw Sénégal yi tertu nañ ko. mu am mobilisation bu ngande dugal na ko ci ay paasam tubaab yaa ngi koy gis ba photo yi mu àndoon ak Diomaye bi gars yi waxee démb xaw ma la koy doog a dugal mosu ko woon dugal te ba tey amul benn journaliste bu taxaw fi Sénégal dékk Macky Sall micro moom lu sànne benn baat ci réew mi kon li ko fi indi woon mooy intérêt li mu bëgg mooy laver honneur am laver image am bu ko defee tey jii bu demee Nations Unies nit ñi ne ko gàcce ngalaama parce que yow kat li la gars yi doon waxal du dëgg parce que tey bi nga demaatee sa réew bëgg nañ la tertu nañ la kon loolu Diomaye amul lu mu ciy gagné mais Macky Sall moo ci am lu mu ci gagné tey ñaata nit ci démissionné. d'accord benn Talib Sow ba ñu xëyee la démissionné ndax nee na ci conseil yi gënoon jege Diomaye la bokk nee na parce que waxuñu woon lii. réew mi daal demul démissionné wul. réew mi tey ñaata nit la ci perte moom moo ci yàqule mais Macky Sall moom defaru na ci waaw
Macky Sall defoon na ci mais Diomaye moom moo ci yàqule parce que li nga bañoon démb boo ko nangoo tey say pexe moo jubul rek léegi bu fekkee rek dafa bëgg taxawal parti bëgg na ne Macky Sall da ko war a jàppale Macky Sall dina fi bàyyi APR naan day jël APR di ko seeyal ci ay coalition Diomaye pour jàppale Diomaye. xanaa waa APR ñoom xanaa sax du waruñ nangu loolu ñoom. MC. waaw. Macky Sall doomu Sénégal la. d'accord naa ci. buy wuti dara loo xam ne ndamal Afrique la waxuma la Sénégal. président de la République jàpp ne niñ ko yegalee du cër. Macky Sall ñëw mu teertu ko sénégalais yi bëgg ci loolu kontaan ci. ñenn ñi moom parce que li fa nekkoon moom man maa ngi fa woon. gis naa la fa nekkoon. est-ce que yaa ngi may comprendre. léegi nag li ma dul comprendre mooy ngeen ne ki ko tëjoon ki mu jàppoon di ko wax lu nekk yekk ko lu nekk mu tëj ko 11 mois de prison waru ko jàppale wala waru ko teertu da ngeen di juum xam nga lu tax bul fàtte ni Ousmane Sonko mii ngay défendre ak Diomaye mii ànd nañ toog ca saalu Macky Sall ba. saalu Macky Sall waaw Mermoz gii. loolu kañ la woon loolu kañ la. loolu balaa ñoo nekk ci nguur balaa Diomaye di def passation de service la. loolu amul yéen ñi ñuy koy wax. waaye yéen bàyyi seen manipulation yéen déet bu ma wax damay manipuler. bu ma yo déedéet bu ma wax damay manipuler. déedéet Sonko mosoo koo gis kër Macky Sall bay toog ci salon Macky Sall moom ak Diomaye waxtaan wax dëgg jële Sonko kenn mënu la génneel photo wala vidéo bu mu demee kër Macky Sall bay toog ci salon Macky Sall bu ñëwee waxtaan am nañ mën naa nekk ca prison ba mais du ci kër Macky Sall moom. mais ki ko wax may ma ñëw rek parce que Macky Sall dafa am lu mu fi def am taxawaay bu mu fi taxawoon ci réew mi Sénégal yi bëri ñaawlu ko looloo taxoon nit ñi jële ko fi. waaye yow MC déedéet du ma dugg non yow mooy eggale mission sénégalais yi. MC manipulation bi ngay wax yow yaa ko nekk di def manipulation bi ngay wax yow yaa ko nekk di def manipulation bi ngay wax yow yaa ko nekk di def parce que ki ko wax ca palais ba la doon liggéeyee Diomaye fal ko conseiller moo toog ca seen web mu ni moom Ousmane ak Diomaye ànd nañ ca kër Macky Sall reeree fa. waaw yow bu la neexee moo neexee ma weer déglu ma laaj ma la lendemain lu xew bi mu ko waxee. dañ ko dàkk parce que dañ ne loolu c'est l'état waru ko wax ci biti dañ ko dàkk ci postam ba récemment la ko Diomaye nommé waat. loolu Ousmane weddiwu ko ñi ànd ak Ousmane weddiwuñ ko non c'est que boo waxee manipulation comme si que man damay manipuler te manipule li may wax nii ñi may seetaan xam nañ ni dëgg la wax te Ousmane toog na da ngay xaar ma pare xam nga yow lan mooy problème bi Zeyna lan mooy problème bi yéen li nga bëgg suñu waxee bu nit waxee rek Ousmane da ko war a tontu Ousmane amul jot am ñoo xam du leen mës a tontu ba dama ni la lu toll ni koo xam ne tëj na la nga ne da la doon complot buñ la jiiñee ni toog nga këram reer da nga koy weddi du ko weddi lu tax te mu weddi lu gën a ndaw loolu te mu weddi lu gën a non déedéet MC déedéet reer na fa kaf na fa ree na fa tooñ na fa am ko yu ñu juboo am na ca yu ñu juboowul da ngeen koo war a laaj nag ci yan lañ juboowul ak ci yan lañ juboo lii da ngeen koo war a laaj loolu kay leeral na ko ban ak ban leeral na ko ci ban lañ juboo dee yi bokku ci woon Ousmane Sonko loolu la waxoon lan mooy dee yi bokku ci woon rey yi ñu rey nii nee na ko woon yooyu bokku ci waaw parce que bi ñuy war kii bi nu mu tuddati loi d'amnistie bi amnistie bi lu ko fi bàyyi ba tey lu ko fi bàyyi kan mooy njiitu réew mi kan moo ko war a doxal non kan moo ko war a doxal président de la République li mu wax man jàmm laa bëgg jàmm laay woote damay woote dialogue waa léegi Ousmane moo taxawoon ni justice bu ñëwee da koy taxawal léegi yow loo ci man da nga mën a dem di wiñaar loxoom naan ko lii ngay def ak fee nga war a dem Ousmane Sonko Zeyna dama la bëgg a xamal benn affaire Ousmane Sonko déglu ma rek dama doon wax bi député non c'est que li ngay wax ni man non nank rek bul ma jéem a sorxawuma la de li ngay wax ni manipulation bi ngay wax yow yaa ko ni parce que man su ma toogee fii sénégalais yi di ma déglu ma ne leen Ousmane Sonko ak Diomaye dem nañ kër Macky Sall nga ne ma loolu amul day mel ni man li ma wax du dëgg te ñoom ñu wax ko non saaxeewu li ma la wax dëgg la saaxeewu ma la yeggalil may déglu rek dama ne la loolu yow bu la neexee nga gëm ko mais man am naa droit ne gëw ma ko man nag naa sa ngëm de mais man dama ne loolu gëw ma ko te loolu amul man loolu foofu laa loolu nag am na bu la neexee nga ne gëm naa loolu nag am na waaw loolu voilà démocratie am na nit booy ànd ak ni da ngay ànd ak moom te ci dëgg Ousmane Sonko déggoo li ma la wax bu doon ne chaque jour ku wax ci moom mu ñëw tontu la kon sax du tala añ du tala reer du tala ndékki na ma yàlla baal télé yi nekk Sénégal yëpp kan ngay gis suba ba ngoon ñu xëy te duñ tudd Ousmane Sonko ku def daal ku def ñu wax rek ku def ñu wax lay wax rek ku def ñu wax xam nga yaay posé question mais question bi man maa la koy posé télé yi nekk Sénégal yëpp muy site internet yeeg télévision yi ban télé nga fi seetaan suba ba ngoon
te duñ tudd Ousmane Sonko liñ koy waxal ne moo ko def bu doon ne moo koy def nit ku am jot sax amul jot boobu waxuma la nit koo xam amul jot mi ngi liggéey suba ak ngoon guddeeg bëccëg parce que nit ñi ñoo am mal intentionné ci Ousmane Sonko parce que am na ñoo xam seen liggéey mooy nañ koy diaboliser am na ci ñoo xam bu ñu xëyee suba ba ngoon ci Ousmane Sonko la ñuy xëy di ko diaboliser di xëy di wax lu dëgg ci moom di ko sosal liñ lay wax yépp ni moo koy def na la leen Ousmane taqewu Ousmane taqewu ci laalewu ci bu fekkoon ne li ngay wax ne yépp moo koy def kon Ousmane Sonko sax yaakaar naa dootul exister. léegi yow sa problème mooy démb Diomaye mënul wax Macky dafa bon tey mu ànd ak moom. waaw loolu sama problème. mais loolu fi la fekk baax. loolu fi la fekk baax. waaw. kon koy jorutoon muy wax Sénégalais ne Macky bon na. loolu mën na fee bàyyi Macky mu continuer gouverner. kon kay léegi da nga ma war a laaj lu tax ma ne fii la fekk baax. ma ne bu dee léegi da nga may laaj lu tax ma ne fii la fekk baax. loolu laa lay laaj lan moo tax nga wax ko. Ousmane Sonko taggu fi Diomaye. nga ne taggu fi Diomaye. waaw. taggu ko fi. waaw tagg na ko fi. waaw dégg nga ko. man yow rek laay déglu kay. non da nga may wax am na non da nga may wax am na wala amul. da nga may wax am na wala amul. waaw Sonko taggu fi Diomaye ba ne moo ko gën sax. waaw waxu ko. wax nga moo ko wax. waaw Sonko